maa ngi sant Cheikh Bachir fa ubbi buntu bu doy waar ci sëriñ bi tabax boobu nga xam ni moom rek moo fa dem xeex ak saytaane dajji dugal ci ñi nga xam dañoo war a mucc ba saytaane amut ndam saytaane foñu ko wan ko ginnaaw génn ci mbooloo Cheikh Samba Diarra Mbaye radiyallahu anhu dafa mës a wax sëñ Tuubaa ni ko juróom-ñaari noon yi de yow rek laa xam ni ñooy say noon waaye ku dul yow mënul ci ñoom dara yow nag fexe nga ba daan leen ñoom ñëpp am ndam te mënuñ ci yow dara sëñ bi ni ko ana ñu ñan lañ mu ni ko xam naa ci say noon juróom-ñaar yooyu danaa ko fi lim ngir gaa yi xam ko bu baax ñoog naari gànnaara yéen a ngi seetaan Labyrinth TV vous regardez Labyrinth TV. Cheikh Bass Cheikhul Khadim mooy koo xam ne ni il est unique universel modestie yaatu bëgg nit ñépp dugg àjjana yéenay sëñ Tuubaa mooy bëggul gis kenn koo xam ne danga nekk ci xat-xat ci àddina ak àllaaxira waaye Cheikhul Khadim mooy delluwaay bi nga xam ne mooy solution dama koy wax saa su ne ci waxi sëñ Ibrahima Diop Almasar nee na bu nit ñi jàqee ba sam xel demee ci sëñ Tuubaa sax sam xel dal maljala xibaadi wa man jaahum min al fitani Cheikh Amadou Bamba l'universel. sëñ Hamid maa ngi am mbégte bu baax a baax fi mu ne maa ngi ca kaw. waaw waaw ñoom sëñ Ablaye dañ maa yóbbu ca kaw. yaa ngi ca kaw moo tax bay ba ñëpp nekk ca kaw. waaw da nga wax ni Serigne Touba mooy solution. L'islam. rek nag na nga yëg ni mooy li ñor suñu borom tabaaraka wa taala. moo taxoon mu yónni yonent yi. ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ñëw. ngir ñépp dugg ci tabax bi ñuy wooyee lislaam. ajiboo daa'iyallaahi. yaa qawmanaa ajiboo daa'iyallaahi wa aminu bi fin ñu woo mooy nañ wuy si ci tabax bi tudd lislaam. waaye lu garaaw da cee xew ci tabax bi sa ñaam. dafa am noonu bu yàlla bu ñuy wax iblis. dikk fekk tabax boobu ñuy tabax di tabaxub lislaam. mu changé peinture bi. ba noppi tabax bu gudd ca wet ga. ba noppi tabax boobu sut tabaxub lislaam bi nga xam ne mën ngaa jaar ci yoon yi di wuy si woote boobu war a dugg ci biir tabaxub lislaam bi dikk jaawal tabaxub lislaam bi ak tabaxub iblis bi. ngir wax la rek ne Serigne Touba solution. Cheikh Amadou Bamba nee na bi ma dikkee yoon wi jëm ci lislaam laa njëkk a xàll moom. def ko ay tali. def ay làmp soog wuti néeg ba. mu leer nañ. mu leer nañ. xam nga yoon woowu nu mu tudd. mooy sunna. waaw yàlla ne bërit ne ko Ahmadu yoon wi tudd sunna yaa ko def nii ba mel nii mu ne ko waaw mu ne ko jëlal ma may la. wala Tuubaa ni mallaka nii. sunnatuhul xaraa man li yaqaada yow ma ashuraa sunna moom sunna sëñ Tuubaa la kon. ne bërit taxaw. ñu ne ko luy sa objectif. mu ne néeg bii tudd lislaam. lil Moustapha nawaytu. maa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni Ahmadu. peinture bii ñu changé tamit toon nii moom laay peintiraat. ñu ne ko waaw yow loolu la yonent bi defal ba nga bëgg koo jëfal jëf ju toll nii mu ne li ma defal mooy nasaafatuhu kulli min laqwi taharat ñu ne ko kon nag mënoo koo fay mu ne ah kay mën naa koo fay wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu waaw wa kulli min laqwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu نزلت بكوني عبد ربي خديمه وصافى بأمري ودار المواتن وسنته إنسى ربي أبين ñëw tabax bi ñuy wax l'islam Sëñ Tuubaa yeesalaat ko delloowaat ca peinture ba ca nekkoon bañ mañ koo xàmmee waaye am na lu des ndax tabaxub iblis bi daa sut tabaxub lislaam taman ngaa jaaware ñaari tabax yi Sëñ Tuubaa jël martub dëgg waaw waxul jaa alxaqu la alquran wax wa sahaqa al baatilu inna al baatila kaana sahuqan Sëñ Tuubaa ne alquran wax na dëgg alxaqu saabitun wa ama al baatilu wa in ala fa saahiqun wa saafilu Cheikh Amadou Bamba nee na martub dëgg bi yàlla toyee tabaxub iblis ba mu rëppeelu mooy man ñu ne ko bindal mu ne hëddamtu baatilan
bi xaqin fasaha wali ilaahi kër sa son yi dëxëq waaye ku toj ab tabax war a mar nag waaw dëgg da ngaa war a mar waaw sëñ Tuubaa ne ba ma tojee tabax ba mar yàllaa ne ma kontaan naa kaay may la ndox nga naan mu ne wali ilaahi kër sa son yi dëxëq demal ca muqaddimaat ne ku uusu ko tasxiim yi bi ha saabu saaratin wali xutta faydan ax jalal bahra wal fulka yàllaa may sëñ Tuubaa ndox mu naan léegi nag gis nga bi sëñ Tuubaa jëlee toj tabax bi ba yeesal yoon yi ba pentiraat këruk lislaam gi pentir bi mu yoroon daawul bëti ko bàyyi lool nag dikkaat ci yàlla xam nga sëñ Ablaye leeral na kulli ak kulliyat yi dikk ni yàlla mu ne ko waaw mu ne ko dinaa def lu kenn mës a def ñii dañ laa jox lii téye lii ñii bañ laa jox dara man nag lépp laa lay jox ni groupe ci kanamam ni ko malaktu rabbi maliki kulliyat yi xaali lahu ka amali wa niyati yow yàlla jox naa la sama lépp tàmbali détaillé ne ko sama xaal laa lay njëkk a jox bu ma noppee jox la sama amal muy sama jëf jëfi sëñ Tuubaa nag jëfi koo jàpp ni tolloo naag jëfi sëñ Tuubaa yaa ngi tëkkale Amérique ak Guinée Bissau ni Amérique gën a développé Guinée Bissau da jëfi sëñ Tuubaa gën a barkele jëfi keneen koo jàpp ni waxuma ko ci moom laa tàmbulee xaali lahu ka amali wa niyati parce que jëfi sëñ Tuubaa mooy xasida te dafa wax ni wajal xuruuf yi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali na nga def samay xaraf man sëñ Tuubaa mu gën a kawe jëpp jëf ju baax ju man di doon jëfi sëñ Tuubaa ko féete kaw dëgg la mu jël jëf jooju jox yàlla di jëf di jëf di jëf di jëf ba li mu yéene ëpp li mu jëf mu ne yàlla boole naa ci wa niyati ak sama yéene te yéene yi sëñ Tuubaa nee naa la moo ngi yéene yi lan bu yaa yëpp boo ko boolee moo ngi yéene yi sëñ Tuubaa ñooy talloo lillahi rabbi abadan kulliyati te jaala misla al anbiya niyati barke sëñ Tuubaa jël yéeneem ak jëfam boole jox yàlla sëñ Moussa Ka nag nee na yéene moo ëpp pay jëf ñaar yëpp la sëñ Tuubaa boole joxe kon malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati daan ne léegi nag tabaxu dëgg boobee ñu doon wax lislaam nga xam ne maam mabbu tax tabaxub caaxaan ba képp ku wuutee teg dëgg googee radatu billahi wa bi rasuli man xaalafa al aqwa niltu suuli waaye xam nga lu tax mu man loolu léeg-léeg nga gis mag mu nekk ci koñ ay gone di tëgg te du leen ñemee tere ba muy doon gone da leen a daqoon a fecc ñaari yii ci topp la sëñ Tuubaa mës ta def moo tax mu sañi attaque iblis gis nga attaque iblis duy caaxaan de faaratu iblis wa jameel ma faasidi ku ko wax tëree séer balaa ko doo séer te doo sëñ Tuubaa ñu déglu la iblis def koo jàpp ni waxuma ko ngir daa garaaw def ko tedd liste mi ngi ci biir waaw dëgg la sëñ Tuubaa ne ñaari yi ci laa set ñaari yii ci laa set loolu moo tax ma mën a attaqué iblis ñu ne ko ci yan ñaar nga set mu ne barra anil ilahu min sirkin nañ taxaw ci sirk nag aka yomb barra anil ilahu min sirkin yàlla moo ma seetal ci bokkaale bokkaale yàllaa ko bañ inna sirka la zulmun asimun inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna salika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad iftara isman asiman bokkut ak faqad dalla dalalan ba'idan yàlla bañ bokkaale tax mu ne innama ilahukum ñu ne waaw mu ne ilahun wahidun daane fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan ñu ne waaw lépp kennam gi lay tegtale dikkaan ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad innama ilahukum allahu allasi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilman dhalikum allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakilun la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir lépp kenn yàlla gi lay tegtale kon yàlla ku bañ ku ko bokkaale la sëñ Tuubaa nee na man set naa ci bokkaale daat ne lahul wujudu lasi qad zaanahu qidamun mahal baqaa'i wa xayrullaahi lillaahi wa xayrullaahi lillaahi nee na yàlla moom am na te amam gi ak jiitu moo ko rafetal mooy xidam ñu ne ko waaw yow yaa dikk fii ni Ahmadu ne yàllaa fi jiitu mu ne waaw maa ko wax mu ne yaa ne yàllaa fiy des ñu ne waaw maa ko wax mu ne yàlla ñu ne ko waaw yàlla fu mu tàmbaleeg fu mu yam comme lu ne yaa ko xam tontuñ ci loolu mun leen wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqaa'in maa lahu nihaaya moo fi jiitu amul fu mu tàmbalee moo fi des amul fu muy yem ñu ne ko ndax yàlla rek a fiy des mu ne ak kum fi desal nga des fi te dootoo fi jóg demal ca xasida ak Limaamin Basirin lahul wujudu lasi qad saanahu qidamun ma al baqaa'i lasi abqaa man abqaahu kon albaax yi moo fiy des kum fi desal yaa fiy des sëñ Tuubaa ne albaax yi mi fiy des te kum fi defal yaa fiy des sahida lil baax yi bi annil baax yi waxaatali mawaahibu subaax yi moo ma fi bàyyi man du ma fi jóg li fekk yàlla ngi fi sëñ Tuubaa di fi ne éternellement amul jeex waxaatali mawaahibu subaax waaye ci kennuk yàlla gi ci laay ne ak sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ashhadu annahu ilahun wahidu wali janaabi laa yamilu jaahidu dani ashhadu anna allaha rabbal xalqi wa anna ahmada rasulal xaqi mooy huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yusra ala diini kulli wa kafa billahi shahidan
kon sëñ Tuubaa moom xam nga jaawarewut yàlla loolu lépp moo nu ko leeral ci sun borom tabaaraka wa taala kon sirku moom da cee set wecc te it ar-riyaa sirkul asxar de bokkaale ñaar la de bu mag ak bu ndaw fi ne sañ am tasawuf nanguwut nga làqutu ci sa néeg di julli ma bett la fa ngay julli boo ci kontaanee bokkaale nga yàlla boo kontaanee ci bett gi ma la bett da ngaa bokkaale fi mu ne ci tasawuf ngir léegi bëgg nga ci fekk gi ma la fekk ngay jaamu yàlla kon bëgg nga yàlla bëgg ci ak keneen da ngaa bokkaale waaye bi ci topp moo bëri ci réew mi wa min kulli nifaaxin nee na nifaax muy naafeq yàlla ma ci génn naafeq yi moom yàlla da leen a tëg xoola bis penc ci yàggaay bi ngay dégg xam nga ñu ko yàggal naafeq yi dëgg la ndax bu dee jullit ñi ñooñu oto la bu yori kayit complet manqué wu dara kooku moom boo ko gaaree da ngay xool ni ko wéyal bu dee yéefar yi oto bu amuti kayit la kooku moom da ngay xool rek ne ko droitel ne naafeq yi nag ñoo yor kayit yuñ falsifié allasina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallasina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuuna ñoo jullit ñi ñooñu moom tardé luñu yëf yi inna allasina kafaroo sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawatun wa lahum azaabun aziimun ñooñu ñoo yéefar yi tardé luñu yëf yi waaye ñi tardé yëf yi mooy wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi muminina yuxaadicuuna allaha wallazina aamanuu wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruuna fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azaabun aliimun bimaa kaanu yukazibuuna ñooñu nag la yàlla woo yónnente bi ne ko kaay ma yónni la ci ñoom boo àggee nee leen bashiril munaafiqiina bi anna lahum azaban aliman ñu ne ko lu tax ñooy ñan mu ne ko allazina yattaqisul kafirina awliyaa min dunil muminina ayabtaquuna indahumul izzata fa inna al izzata lillahi jamian mu ne ko ndax da ngaa wàcci wul yoon ci ñoom téere mu ne ko wa qad nuzila alaykum fil kitaabi an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzaw biha fala taqudu ma'ahum hatta yaqulu fi hadisin ghayrihi innakum isan mislihum yàlla ne ni may mujj far def mooy inna allaha jaami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an daal di tàmbali allazina yatarabasuna bikum fa in kaana lakum fathun min allahi qaalu alam nakun ma'akum wa in kaana lil kafirina nasibun qaalu alam nastahwid alaykum wa lam nahkum min al mu'minina fala yahkumu baynakum yawma al qiyamati wa lam yaj'al allahu lil kafirina ala al mu'minina sabilan daal lay wax nag melo naafiq li sëñ Tuubaa mucc laa lay wax nga xam ne lu rëy la sëñ bi mucc innal munafiqina yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wa laa yazkuruuna allaha illa qalilan mudabdabiina bayna dalika laa ilaaha haa'ulaa'i wa laa ilaaha haa'ulaa'i wa man yudlil falan tajida lahu sabiilan yaa ayyuhan laa tattaxizu l-kaafiriina awliyaa min duuni l-mu'miniina aturiiduuna an taj'aluu alaykum salaaman mu'miniina innal munaafiqiina fi darki asfali mina n-naari wa lan tajida lahum nasiiran ñooñu ñooy naafiq yi sëñ Tuubaa neen yàlla seetal na ma ci loolu moo tax ma mën a attaqué Iblis daan ne wa saadati damin sama taxit yàllaa ko warlu daan ne barra'ani min aybi nafsi ñeent yii ma lay wax ku dul sëñ Tuubaa bi nga leen songee amoo ci ndam saytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fital daane nga noonu yu bon ya sëñ Tuubaa ne nafsan wa dunyan summa saytaanan la'in mahluwa a'iqatun anil mu'in ci Iblis lañ tàmbalee sëñ Tuubaa ne Iblis moom faaraxtu Iblis wa jami'al mafasidi biñ songoo dañu bëri daw ñu xam ne Iblis génn na saako yi wane na ginnaaw wala la'inu li siwaaya mudbira wala la'inu li siwaaya mudbira wala wane na ginnaaw di daw al-la'inu Iblis li siwaaya jëm ci keneen ku dul man ndax xam na ni mënu ci man dara mudbira wane na ginnaaw moom Iblis kon Iblis moom dafa ragal sëñ Tuubaa ba léegi dootu jël avance am ci kaw suuf bu dee bakkan ñu ne ko waa sëñ bi noo def ak bakkan mu ne malaktu nafsiya wa sasratu lahin xoolal bari na lu nit di def bakkanam da koo moom waaye sëñ Tuubaa daa moom bakkanam moom loo na ma sama bakkan waaw moom dafa moom bakkanam li ko neex la bakkanam di def bari na mooy gu nit dugg topp bànneexam moo ko yóbbee sëñ Tuubaa nag bànneexam moo topp ci ginnaawam di daw wan xaadalil hawa wali safal janaan ñu ne ko waaw loolu foo ko jëlee mun ne yàllaa ma ko defal qahartali nafsi qahartali hawaay wasu a wal idlaala suxtali siwaay yàllaa ma doon sama bànneex notal ma sama bakkan ñu topp ci sama ginnaaw li ma bëgg la ñuy def ñu ne ko waaw adduna sëñ Tuubaa ne adduna moom wan nañ ma ko bari na nag ku ñëw ñu présenté la adduna nga yem ca yaakaar ne am nga yàlla amoo yàlla de sëñ Tuubaa ne bi ma xoolee adduna ba mu jeex leen lan ci coppet dem ak moom ñu ne ko lan mu ne zaadi lil jinaan axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan walaani al abraaru fi uxraaya
وانقاد لي بلا انتهى قرايا ndeysaan رافقني إلى الجنان جيم ولسواي زعزع الرجيم رافقني إلى الجنان جيم ndeysaan ولسواي زعزع الرجيم kon Sëñ Tuubaa daa mucc ci bànneex mucc ci saytaane mucc ci bakkan mucc ci àdduna wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaratun bi sooy ku ma ta moytu la bànneex it yàlla tere ne buñ ko topp wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillahi inna allasina yadilluuna an sabilillahi lahum azabun sadidun ñu ne ko Mbàkke ni nga def ba am lii lañ bëgg nga wax na ko mu leen ni ma def yomb naa xam huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fi seen hadaw na wala man dama gisul ku dul yàlla te du ma gis ku dul yàlla bu may bëgg yàllay tax su may bañ yàllay tax su may jàpp yàllay tax bu may bàyyi yàllay tax hubbiya fillaahi wa bughdi fiihi ñu ne ko yaa def lii lépp ñu ne ko waaw mu ne loo ñu ne ko loo ci jële Sëñ Tuubaa li ma jële ngeen bëgg a xam ñu ne waaw mu ne farrahanil akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim tey Ibrahima buñ naan ko xalilullahi daa takk garaatub xillullahi Moustapha buñ naan ko habibullahi dafa takk garaatub hibbullahi Sëñ Tuubaa ne yooyu ñaari garaat yàlla jox na ma ko ñu ne ko bindal doo ko weddikat yee benn weddi Sëñ Tuubaa ne sabata kawniya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi daane zahara li kawniya abdallahi bihi qadiman li rasulillahi nee na ci laa jëlee léegi lu neex ci sama xol lu ma namm ci sama xol loolu la yàlla namm ci xolam te mooy mbégtam rasulullahi muraadu qalbiya muraadullahi ma am masarati rasulullahi ñu ne ko loola booleeg rasulullahi moom ngay wax Sëñ Tuubaa ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimuhu wa abdallahi ñu ne ko ndax am na ku la gën a bëgg yonte bi Sëñ Tuubaa ne amut billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi kon Sëñ Tuubaa gis nga tabaxub l'islam boobu ma lay wax bu ko Sëñ Tuubaa defarul toon solution da am kon solution bi dox suñu diggante ak sawara mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci Xaadim Rasul loolu dafa matal leeral bu ba mu leer naññ ci boppi nit ñi xam nga sëñ Ablaye wax na ko léegi mënoo génn ci wakaana te laaloo ko de gaa yaa ngi koy wax gaa yaa ngi koy laaj YouTube bi ñëpp a ngi laaj ne wakaana mënoo ko fa génn adamtu baadilan baqin fasaq wali ilahi kasa saxiidaq malaktu rabbi maliki kulliyati xaalilahu kamali wa niyati radatu billahi wa birrasuli man xaalafu alxaqa wa niltu sooli baraani ilahu min sirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin baraani min aybi nafsi bin nabi salali bi salamin mutnibi huwa allasi lamara xayrahu wala arahu fi sin hada wana wala muhammadun salali bi salam wasilati lahu wali qaadal karam farani al akramu farani al akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim do xitaabi ma alak daara wali siwaana wajal xadaaro ayatana alal hida fa xulibo wali siwaana saaxirin inqalabo taslimu baaxin xaadali saaba alal lasi awrasani sooba alal lasi talaba kawni alxadim لا سلام في البرية القديم لمن له كلية عبادة حمدي ومن خالفني بعد من كل شيء ليس له مباهي لي خار ما خاب عن المباهي ndeysaan jërëjëf Serigne Bassirou Gaye Sëñ Ablaye yaakaar naa li mu waxoon ne yéeg na ca kaw yéeg na weesu na yéeg balaa may commentaire dara damay nuyu sëñ Gédé Bousso waaw ndeysaan sëñ Xaadim Bousso imam docteur maa ngi koy ziare baax sama xarit sama wëllëri sama sëriñ sama lépp mi ngi may wax léegi ne ma sëñ Gédé nee na jox na sëñ Ablaye fukki junni ngir mbub moomee ñu joxoon ci bisub sëñ Mbàkke Bousso bi mu ñëw loo ko ne ma nag ma ziaral sëñ Gédé imam la borom xam-xam la jaamukatu yàlla la nag ma ziaral Cheikh Bass ak sëñ Ablaye ak sëñ Bolle te bu waxee loolu rek am na lu mu yëg ndax moom day dund sëriñ bi waaw dafay ñoom dañuy dund xam-xam ndeysaan xam nga sëñ Mbàkke Bousso ku mu meññ rek ci xam-xam ngay dox ak ci tawxiid ak ci ragal yàlla ak ci maam docteur Khadim Bousso bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci réew
fi mu ne ñiy dem New York dañ koy sagoo ñun ñëpp a ko sagoo islam a ko fa sagoo ñaata dafay tuubal dugal leen ci islam di borom xam-xam boo xam ni tey bu ñu wootee jataayu xam-xam da cay sagal képp kuy jullit waaye rawatina kuy murit sëñ Gede mii nga xam ne mooy wéy juram xam-xam képp ci lay dox yar ci njabootam gépp ay borom xam-xam lañ maa ngi ziyaare au passage sëriñ Sërif Bousso magu sëñ Xaadim di ziyaare sëñ Abdul Ahad ndax léegi la ma yóbbante ay nuyoo li ma jox naa la fukki junni yoo ñawloo waaye dama kontaan ci jeunes yuy am xam-xam comme yéen ngeen di toog di ko teg ci xam-xam bañ koo teg ci daanu loolu yoon ngeen ko soxla mu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax ndeysaan bu koy ziyaar di ko ñaanal sëñ Mbàkke Buso sax dafa am benn garaat boo xam ne moo yoonu murit moom dong ko ci takk waaw yoonu murit kenn ku ne ci mag ñi am nga sa cër bopp kenn fekku la ci garaat bii ma lay bëgg a wax kenn fekku ci sëñ Mbàkke Buso te sëñ Tuubaa ko bind muy garaatub idxaal ak ixraaj yoonu murit sëñ Tuubaa ko moom moo ci sañ a dugal nit moo ci mën a génne nit waaye may na sëñ Mbàkke Buso mu mën cee dugal nit mu may na ko mën cee génne nit dafa ko bind ne ko uusika yab na amati waxaal yi wafustu bil ixraaji wal idxaali moo tax fi ne fan yi sama yitte yëpp mooy xaritoog sëñ Mbàkke Buso ndegam kum génne nga génn te it bëgguma génn moo tax sama yitte loolu rek la maa ngi fasante ak ñoom kóllëre ñoom ak li gën a garaaw mooy sëñ Tuubaa waxoon na ko ni ko dama laa bëgg a dénk islam boobu du mu ndaw de yow sëñ Mbàkke Buso dama lay dénk islam mbaa su ma la ko dénkee doo bàyyi dara lu warul di ci dugg wala dara lu war di ci génn mu ne ko dama ko def mukk Mbàkke sëñ bi ni ko dénk naa la loolu lu garaaw garaaw la dëgg la waxtaan naa ko ak xalifaam bu yàggul mu ne ma looloo tax fi mu ne nii ba mbas mi bi mu amee ñun dañuy respecté même bu ñuy jël sunu matuwaay dañuy julli ji ci waxtu yu juróom di dem ci jumaa ji dëgg la dañ ko dénkoon sëñ Mbàkke sëñ Bass sax gis nga naa la ci dégtal dara billaahi ku yàlla dimbali ba nga mos sëñ Mbàkke Buso di nga xam ne sëñ Tuubaa mas leen ay xeeti caf ko yu bokkut de sëñ Bolle balaa maa ñëwaat ci waxtaan ñu di ko saraa dama lay bàyyi nga ubbilaat ñu ak xasida moo xam xasida goo mën a jàng rek nu mu yam su ko defee sëñ Ablaye am naa question bu ma ko bëgg a posé Cheikh Basirou am naa question bu ma ko bëgg a posé mais sëñ Daam da nga may préparé ñaari téléspectateur yoo xam ne ñoo may wax ñooy wax ñoom ne sëñ Bass waxal ñu nangam ci sëriñ tey nag dañuy yéeg ca kaw rek duñ wàcc nay gën a neex rek ni ko sëñ Muntaxa waxee waxal ma itam posé ma question itam sëñ Ablaye ñu door a ñëw ci jotaay bi kon sëñ Bolle bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هذا جزاء الإحسان للقدام هذا جزاء الإحسان للقدام الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي الحمد لله الذي يجازي من أحسنوا بالخير والمفازي الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي والصلوات على اتهام وآله وصحبه الخدام عسى وإن اليوم سور داعي وشو معبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجائز الجاه العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا عبنا صل على خير الورى محمد وآله مع سياب العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين واقض هوائج الذين تاموا في خدمتي وحبلهم ما راموا واقض هوائج الذين تاموا في خدمتي وحبلهم ما راموا وسقهم الإيمان والإسلام
والفتى والإحسان واستسلاما وجاسم عني بالقرآن وبالكرامات وبالرضوان وسبهم إلى الهدى والخير وصفهم عن الرضا والطير واغفر لهم كل لقا وذنب وهب لهم معا صلاح القلب وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور ولا تواخصهم بما قد أجرموا في السر والجار فأنت الأكرم وافتح عليهم في العلوم فتى يزيل عنهم دنسا وخطا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم ورسل قلوبهم إلى الطاعة بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد واقي شهر رمضان الأمجد واقي آله وصحبه الجميع واقي كل ذي عبادة مطيع وصليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وأولى ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وأولى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Bolle ñu sant bu baax xam naa kilim bi ak yooyu mooy xaw waaye sëñ Bolle ni muy def keer yàlla la suñ Tuubaa gën a sàmm. amiin waay. am na mbokk yu lay bëgge lool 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 buñ ko toppan émission bi du jeex sëñ Basirou Gaye sëñ Xaadim Bousso docteur nee na dina la dugale léegi fukki junni moom it addee sëñ Mbàkke Bousso sëñ Ablaye Diop Bichri dafa am menn mbokk mu baax mu ñuy wax sëñ Modou Fall Pikine sëñ Modou Fall sëñ Pape Diop bâche sëñ Pape Diop bâche Pikine nee na jox na la baasu 8 mètres addee sëñ Touba nee na boo noppee naa la jox numéro am nga woo ko sëñ Pape Diop ma nga ca Pikine nee na mi ngi lay béggate sëñ Touba rek tax sëñ Mor Dagg Silla ñu ngi koy ziar baax nee na mi ngi topp jataay bi di la jottali nuyoo sëñ Ablaye Tage nee na mi ngi topp jataay bi ne ma amook soxna Momi Kebe mi nga xam ne wax naa ne émission bi ba muy dooru jug lan ñu tàmbalee wécc première numéro ba fii amu ci benn bu leen rëcc ñu ngi koy ñaanal sëñ Ablaye ak soxna Momi yàlla guddal seen fan nee na ma gars yi fu ngeen leen di làq yooyu bi nay am soxna Momi ñu ngi koy ziar baax di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko wér may ko mu yàggale li mbëgg a liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Ablaye ndax ku am yéene la ci liggéeyal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul yàlla na ko sëñ Touba gën a taxaw gën koo sàmm soxna Fat Samb mi nekk ci télévision Touba TV madame Thioune nee na mi ngi lay ziare moom Vieux Thioune ñi ngi lay ziare madame Thioune sëñ Mama Thioune ñu ngi jël nuyoo groupe kenn du sëñ bi yëpp teg ko ci sa loxo ñi ne bitim réew ak ñi ne ci réew mi ñëpp ñi ngi topp jataay bi ñoom ñi ngi leen di ñaanal ci seen Pastef ak seen taxaw ndax émission bi mu yëkkati ko ñoom ñoo jóg ne ñoom seen émission la di ci sonn di dem di dikk di daw yàlla na leen sëñ Touba gën a taxaw sunu yaay soxna Awa Sow mi ngi yónnee ay bataaxal mboolem ku ne ci groupe kenn du sëñ Touba bi rek ñetti groupe yëpp ñu ngi lay ñaanal ak borom xam-xam yi ci nekk def émission sëñ Dame lan la sëñ Mountakha wax bala ñoo ñëwaat ak sëñ Abdoulaye Diop ma lancé ko question bi ñu mën a àndandoo ak ñaari téléspectateurs yi ma laaj sëñ Mountakha ñu déglu ko dellusi. waaw daam xam naa ne naanagul café bay boo sëñ Mansour Ndaw jox ko café gi mu naan ñu àndandoo ak moom kon dem dellusiwaat ak sëñ Abdou Diouf président ana lu Cheikh Mamadou Mountakha wax. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn mu sant waay jërëjëf nit ñëpp di dund mbégte mi kenn stressé wu mbégte mi li ñuy dund ndax moom nee na yàlla moo ma dugal ci xolub koy am mbégte add xalte nii fii xal bi kulli fii falaax wa kuntali ilal jinaani bi salaax sëñ Ablaye sëñ Dame sëñ Abdou Diouf bu dee am na téléspectateur bu tab bi ma bàyyi ko mu nuyoog sëñ Ablaye nuyoog sëñ Cheikh Bass posé benn question tey nag dañuy wax ne l'universel la
mooy koo xam ne ni wet goo ko làmb daj ko sëñ Ablaye mbaaxuk sëñ Tuubaa da nga ko yëg ci sa ruux yëwanuk sëñ Tuubaa yéwén xam nga yéwén du alal xam nga dañuy wax ni nit tabe na ñu ne ci lan la tabe ñu ne alal ñu ne booba loolu la am waaw li gën a jafe nga xam ne ku ko am da nga koy denc mooy cërub suñ borom moom la sëñ Tuubaa tabe ku ne da lay defal ba nga fees jël moom mu taxaw nag doon kim doon te lim la jox bu réeree boo ñëwee mu joxaat la ko danaa koy faral di message ci sëñ Tuubaa mooy bul tuf lim lay envoyé moment bi mu la koy envoyé kenn du ko gis te heure boo ko ñàkkee boo ñëwaatee mu jox la ko wallaay ndeysaan koo koy Seexul Xadiim maanaam yéwénam nag ci defal nit daraja yaa ngi koy junj léegi ci sëñ Musaa Ka ci defar nga say bokk defal ay jàmbur ba ñëpp jàkk nga jàpp sa njàmbur sëñ Ablaye balaa kenn dugg am na lu Seex Bas laal lu sëñ Basiiru laal léegi mooy seytaan dafa am tabax islam di tabax mu bëgg di jël ci tabax bële di indi ci tabax bii ngir lam ko waxoon waaye am na lu ko yàlla waxoon inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sëñ Tuubaa jël ko nag daal di koy tas bind ci xasida ak ay yasaminillaahu waaye ki def jëf jooju sëñ Ablaye ci contexte bu triste boo xam ne ni maanaam dafa c'est impossible sëñ Tuubaa réussir lu mel nii maanaam ci environnement yi mu ñëwee ak contexte yi nekk lu jafe la woon sëñ Tuubaa am lu toll nii waaw xam nga sëñ Hamidou maa ngi sant Cheikh Bachir fa ubbi bunt bu doy waar ci sëriñ bi tabax boobu nga xam ni moom rek moo fa dem xeex ak saytaane dajji dugal ci ñi nga xam dañoo war a mucc ba saytaane amut ndam saytaane foñu ko wan ko ginnaaw génn ci mbooloo Cheikh Samba Diarra Mbaye radiyallahu anhu dafa mës a wax sëñ Tuubaa ne ko juróom-ñaari noon yi de yow rek laa xam ni ñooy say noon waaye ku dul yow mënul ci ñoom dara yow nag fexe nga ba daan leen ñoom ñëpp am ndam te mënuñ ci yow dara sëñ bi ni ko ana ñu ñan lañ mu ni ko xam naa ci say noon juróom-ñaar yooyu danaa ko fi lim ngir gaa yi xam ko bu baax ñoog naari gànnaara ni ko saytaane duniyaa bakkan bànneex alal ju mu doon reggaay nelaw yii de kit nga ak ñoom fa gànnaara waaw dégg nga li mu wax ni ko saytaane duniyaa saytaane adduna bakkan bànneex alal ju mu doon reggaay nelaw yii de kit nga ak ñoom fa gànnaara sëñ Tuubaa muñ ni ko luy kit mu ne ko mooy amuñu ci yow wàll amuñu ci ñoom wàll mu ne ko tigi bu fekkoon kenn dina ma xam-xam nga ma da ngay xool nag juróom-ñaar yooyu mu wax xam naa ci say noonu juróom-ñaar yooyu danaa ko fili ngir gaa yi xam ko bu baax ñoog naari gànnaara bu mu ci njëkkee mooy lan saytaane iblis ñaata la yàqal man ngaa tudd Balaama ibn Bawara man ngaa tudd Birsiis ñaata la iblis yàqal dañu nekkoon ay kàngam yu dem bay déeyante ak seen borom demoon ba seen taalibe yi leen yaakaar di naaw ci jaww ji comme picc demoon seen xam-xam ba adduna bépp di leen dégg. premier questionnaire nga waaw mbokk mi salaamaaleykum waaye Cheikh bi ñoo ngi lay ziar waay alhamdulilah bismillah na laay boo ñu baalee yëkkati kàddu gu tuuti rek dana gën a neex. waaw ma ne waxtaan bi naa ma di solo lool. xam naa alal bi ñëw ngeen teg ci lu mel ne ala inna ni husni rek. ala inna ni husni. daa mel ne seexoon naa inna ni xasida gi ngeen doon teg ñu tey. moom waxtaane woon nañ ko. waaw waaye ala inna ni arjo tamit daa mel ne moom seexoon naa ko. incha allah danañ ko bàyyi xel. waaye ala inna ni arjo ngeen waxtaane sëñ Mbàkke Maane. danañ ko bàyyi xel sëñ Mbàkke Mohamed waxtaane nañ ko it. sëñ Mbàkke Maane moom ndax daa am sëñ Tuubaa wane ci moom. waaw sëñ Mbàkke Maane magi sëñ Tuubaa. waaw ndax moom bàyyi fi njaboot te loolu daa am lu ko war. ndeysaan lu mooy wane kéem taan sëñ Tuubaa rek ndax moom daa bokkoñ ci ñu tëj bëtam. soxna kii uur ay bi. te loolu moo waral bàyyi fi njaboot loolu mënuma guddal ci waxtaan bi ndax bi sëñ bi dem Daaru Salaam fasam la war. waa kay jeex na ku mel ne suñu Bachir moo wala suñu Ablaye mën na koo leeral ci jotaay loolu lépp day wane kéemtaan suñu Tuubaa rek ci ñu def loo xam ne nii ku mel ne moom amul ci kaw suuf daal ay ci jëfam ak ci waxam ak ci mbindam foo ko natt rek da ngay xam ne amul ku mel ne moom daal foo ko natt rek amul benn wet gooy natt ci moom te doo gis ne kenn melul di moom waaw donc sëpp rek loolu tax ma ngeen laaj ci tuuti rek ndeysaan jërëjëf
ngeen laaj. jërëjëf Cheikh bi. waa nangu. sëñ Thierno Gaye bëgg sëñ Abdou Lahad. est-ce que dëgg la. ndeysaan. waaw ñu ngi bëgg lool de. ndeysaan. te it képp ku di jullit àqan ku ne de ñu ngi bëgg ci yéen. ndax de Serigne Touba. di ko tudd keneen sax dafa araam. waaw dëgg la. dafa araam. ndaxte koo dégg ñu di man de bu ma déggee ñuy sant kenn mbaa ñuy bàkk kenn. sama xol day gën a sedd. sëñ Bassir waaw. ndax lu tax sama xol di gën di sedd. damay xam ne kookee ñuy bàkk. waaw bu du woon Serigne Touba. kenn du ko bàkk. nee na moom sëñ Touba nee na. ku may tudd di ma tëkkaleeg sa waay. benn la dal ci ñaar yi. danga maa réere wala nga réere sa waay. dëgg la. waaw. dëgg la. tey jaajëf man jaajëf Gaye léeg-léeg damay aalu ci. waaw. buñ nee sëñ Touba ñu ni ak. ndeysaan jërëjëf sëñ Dame xam naa mën nga ñëw téyale sax émission bi foofu bu ko defee ligne bi ndax dañoo bëgg rek ku dugg rek daal di poser question moo ñuy gënal sax su ko defee sëñ Galas Jatara moom sëñ Abdou Karim Cheikh Amadou Fadal borom xam-xam bu mag la Baye Cheikh Balla Samb nee na mi ngi leen di ziar nee na mi ngi wax ne bëgg na intervenir kon sëñ Dame suñ ko mënee jot rek incha allah sëñ Ablaye yaa ngi woon fa am solo damaa nekkoon ci juróom-ñaar yi Seex Samba Jaara Mbay wax ba ca njëkk mooy seytaane ñaata la yàqal ci ay nitu yàlla kenn xamutu mu toll defe naa loolu waxtaan la moom émission boppam adduna nga xam ne tey addunaa tere ñu bari mënuñoo àgg ci yàlla ñaata la adduna gàllankoor demuñu fenn sëriñ bi faaliwul daray adduna nga xam ni moo dëññu teeñ la sëñ Musaa Ka wax dëññu teeñ noonu la ko xeebe noonu la ko sëñ Tuubaa xeebe adduna soxlawul daray adduna ba ca topp di bànneex ñaata la alxawaay yàqal bànneex sëriñ Tuubaa ni sama bànneex man dama ko not ci jaamu yàlla képp duma ci boole lu ko ñaare ba ca topp mooy alal ju mu doon fi mu ne di nga tëkkaleegi nit ak sëriñ Tuubaa waaye ci alal léegi nga xeeb ko ci alal bu ngeen ko séqoon rek alal nga xeeb ko léegi moom alal soxlawu ko defe naa am na benn naar bu ni tafaraqatil amwaalu min ka sazar mazar banaanu ko laa tubqi wa kafu ko laa tazar day na alal moom tegu ko fenn teen ko loxoom ba xeebul yéemul Seex Samba Jaaram mi wax loolu nee na bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag ak doom gëlay ma ki sëfam la daan jox naari gànnaar kon soxlawul xaalis beneen ba ca topp di reggaay xool koo xam ne reggaay bokkatul ci mbiru Sëñ Tuubaa regg lekk ba regg déedéet nelaw nga xam ne lu coow li bari bari guddi bu jotee ñëpp nelaw yi mu gedd lal yi moom naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama nga xam nekkul ci nelaw kon juróom-ñaari escalier yii ku dul Sëriñ Tuubaa jéggiwu ñaaree sax waxuma laa juróom-ñaari biir matal mu jéggi leen jàkkaarloo ak boromam dem nag ba léppam jeex ci lépp yàlla foo ñu am ñu dégg loolu Sëriñ Tuubaa léppam dafa jeex ci lépp yàlla lii moo tax nu ne ñu koy dégg Sëriñ Tuubaa Seex Balla Faali Jeng nee na dama koo bett génn guddi nee na booba amul kuy dox suuf sépp ak ni tekk dëkk bi lëndëm kurus jëmm yépp a ngi dal nee na maa yem ci Seexul Xaddim muy dox ci diggante lu mel ni ay pax di tifli nee na ma dégg baatu Seexul Xaddim ba mu naan bind mbind mi dindi dénd bi bind sa bopp jaar fu sew wàcc ci dénd bi te yàqul sa nguur ga dara maa yéemi man Ahmadul Xaddim bind mbind mi dindi dénd bi bind sa bopp jaar fu sew wàcc ci dénd bi te yàqul sa nguur ga dara maa yéeme man Ahmadou Khadim xam nga bind mbind mi ku ne xam na ko lu fiy bind nee na maa ko bind dindi dénd bi ñi jàng xam-xamu géographie xam nañu li ñuy wax méthode Big Bang moom la ñu fecc àdduna bépp feeñ éclosion bi am àdduna lépp feeñ loolu mooy Big Bang Sëñ Tuubaa ni dindi dénd bi dénd mooy univers bépp mu ni bind mbind mi dindi dénd bi bind sa bopp jaar fu sew mooy ami wéyjur jaar fu sew mooy am rakk ki mag jaar fu sew mooy ñëw ci melow doomu aadama nga lay jaawale jaar fu sew wàcc ci dénd bi te yàqul sa nguur ga dara yàqu fa dara ndax yàlla lu ne mën na ko daal ni maa yéeme man Ahmadul Xadim sëriñ Mandumbe Xaban nee na sama waaja sëriñ bi mës na koo woo
yebal ko ni ko jëlal ma gaal gi nga indi ko nee na mu dem gëdd gaal gi attanu ko ndax diisaayu gaal gi nee na Seexul Xaddiim taxaw ci wetam ne ko Ahmadou Ndumbe te ngaa tëlee mu ne ko maa ngi jéem mu ne ko xajalal Ahmadou mu xool sëñ ma Ndumbe ne li ma yéem ci sëñ Touba 37 kilos 500 mi bi mu ne nikk gaal gi jàng alxuraan gaal gi daa oyof comme xob ci moom wuyu mu xëcc ko ba ak fa ko soob mu teg ko fa nee na ma xool ko ni ko lii de nit mënu ko mën mu ne ko ma Ndumbe mësumaa def lu nit mën waaw ku mën mësta def lu nit mën war ngaa tudd nit ñi di ko tolleel ak moom mënta nekk kon lii moo tax ku ne ak na nga dégg Serigne Touba waaye daal bëgg yàlla ba jeex ci kenn sekk ci Serigne Touba roy yenantu bi alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam wax nga ko léegi dundal sunnaam ndax sëñ Musaa Ka dani ko la yoneen ba ruujoon góor ñi booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoonu tool nga jëwriñ ko waa Touba kon toolub islam di sunna ci yenantu bi xàll sëñ Touba rek a ko bay wallaay dëgg la dippi ko ci lépp sëñ Ibrahima Diop al-Mashari moo tax bi mu demee ba trouvé loolu nee na amatuma yitte sama yitte mooy tagg sëñ Touba comme moo gën ñëpp raw ñëpp lu may defati yitte mooy soxla woo naa di ko tagg bi madhika yaa ustaazu zalat maxaawifi wa zala anaa'i wastafadat awaarifi fa yawmi sururun summa amnun wa bahjatun wa layli bika daarini laylul maarifi walamma bada lii anna madhaka rifati tilaadi bihi mamzujatun bi taraifi saxaltu bihi qalbi wa nutqi wa fikrati wa lawhi wa xirtaafi faatha masaayifi walillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahli lmaarif walillahi joodun minka yaxki iwaabilun wa yaxjilu mawjal bahri ma kulli aasifi salaamaaleykum waaw salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam. Serigne Fallou Galas Jatara. waaw Serigne am maa ngi siyaare bu baax. maa ngi lay ziare di ziare sëñ Xaadim Gueye xasaayit sama xarit daa jafe lool am xaalis mënatuma koo gis waaye maa ngi lay jox sama ziar nga tegal ma ko ci loxoom. muy sunu xarit di sunu wëlër di sunu jëwri bu yàgg. maa ngi koy ziare baax mook sëñ Mor Dagg ak sëñ Basirou Sylla ak mboolem gaa yi ne ci jataay bu foofa. sëñ Basirou sëñ Galas. bala ngaa nuyoo. waaw. xam naa ne yàkkamti ngaa dugg lool waaye yow ñoo la gën a yàkkamti sax nag. waaw waaw yow ñoo la gën a yàkkamti déglu nga Bisri déglu nga Cheikh Bassirou Gaye. waaw. Serigne Touba dafa universel. waaw. waaye logique xel mu jub ne lii mën naa nekk taxul nit gëm Serigne bi ndax deful lenn lu logique mën a nangu. waaw waaw. ba mu waatal laaj bi dafa mel ni dafa xaw a leer ci man. dama ne logique. waaw. munta nangu mbiri Serigne bi logique kese. waaw parce que li mu wax ne yàllaa ma kaccate ci mbindeef yi mbiram yëpp noonu la demee. lenn lu ci nekk hors antenne la. waaw waaw barra anil xaalixu min siwaahu wa xaadanii man laa yura sarwaahu. dëgg la. waaw. waaw logique xam nga logique sunu borom subhanahu wa taala moo njëkkuwut a nangu mu am. moom moo ko nanguwul. bi nga xamee ne wàcce na fi rasulullah ni mu wàccee yonent yi daf leen a jox régal. waaye bu fekkoon ne da ngay jàngat yonent bi alayhi salaatu salaam rek da nga daal di gis ne logique sax am na loo xam ne amu fa woon foofa logique. am na ci loo xam doon toon logique. ndax da ngay fàttaliku daanukat gi nga xam ne ci la saxaaba yi nekkoon doon naan deretam. su ma sànna leewi ko wee bu ko sànnee ñu di ko lekk. kon loolu wuute naag lii nga xamante ne bii loola doon woote muy nañ julli nañ woor nañ aj màkk na natt asaka muy fonk lislaam kon am na leen lu yàlla defoon ci moom te ñoom yëg ko daan ko dundeek moom. loolu nag moonu dal ci sëriñ bi. sëriñ Saliou Mbacke daa am masa am ku ñëw ci moom ne ko man dañuy wax ne damay daanu rek. mu ne ko da ngay yéeg ku yéegul doo daanu. kon da ngaa yéeg moo tax ngay daanu. sëñ am li nga wax ne. waaye nag maa ngi jàll te nuyooguma sama nattangoo yooyu. waaw sëñ Abdoulaye Diop Bichri maa ngi koy nuyu bu baax. jërëjëf Jatara Bassirou Gaye Jatara di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci plateau bi ak ñi ñuy dégg ñëpp. nazaani minal waral baaxil xadim. allamahum bi anna nil abdul xadim. yàlla moo ma nocc ci biir bindeef yi. xam nga sëñ bi dafa mel ni nu mu toroxlu diggam ak boromam rek. la martabaam doon gën a yéeg ci boromam. mu ne yàlla jëlee na ma ci biir mbindeef yi yàlla mi fiy des xam nga baax yi soo gisee Sëriñ Tuubaa di ko jëfandikoo mooy wane ne mbirum yàlla fu mu àgg sama biir dana fa àgg loo tax muy jëfandikoo weer bu boobu di wax albaax yi. waaw mu xamal mbindeef yépp ni man maay jaam bi nga xam ne maay liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee mu taara ko doon gëm ci doon kenn moo tax
allamahum bi annani al abdul xadim. waaw mu taaral ko te nakkiraalu ko. waaw bu ko nakkiraaloon keneen ku ne mën na cee bokk waaye li mu ko taara ne al abdul xadim mooy wane ne loolu. moom dong la boo xam yàllaa ko jox keneen fekk ko ci. moom dong la moo tax mu taaral ko waaw. dégg naa léegi boo gisee ci biir géej gi wala ci biir gaal gi ak nuñ ko mën a nettalee muy wax ne àllama nii bi boobu tekkiwul xamal yëgal maanaam yàlla koy yëgal ci biir ne ko. na nga yëg ni li la tax di liggéey mooy yaay liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. allamani rahmanu fi safina bi annani qadimu til madina. yàlla xamal na ma ci biir gaal jéeri wala ci biir bato bi. ne ma yow yaay liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boobu dañ ko koy yëgalaat ngir mu gën a fagaru. ngir mën a jëlaat ay gardam ngir mën a taxawaat. waaye doon gi mu doon kenn. boo ko waxee ñu bëri dañuy dal sa kaw defe ni sëriñ bi. da ngay bokkaale sirk yombul. te yàlla ndax yàlla moo maye soo waxee lu yàlla maye loolu taxul nga wax sirk ndax yàllaa ko maye. dëgg la sunu borom subhanahu wa taala moo ko may ahadiya ak kenn doonu ne yàlla képp ko jagoo. nit ki lam nekk ci yàlla di ko dund ba xëy am ko loolu ahadun la ca. ahadun nag du leen defee ne yàlla rek ko jagoo. ak samadu ji ñu wooyee laptoli moom la yàlla jagoo waaye ahadun. Sëriñ Tuubaa lim liggéeyal yàlla wéet ca moom képp la kenn fekk ko ci. loolu ay dogal la yoo xam ne yàllaa ko dogal diggam ak borom moom. tey sëriñ bi li mu wone ku ne gis na ko. tey nag lépp lu mu wax ne yàlla may na ko. doonut loo xamante ne bii da koo wax ba noppi di ko wéer ci keneen sëñ bi li muy wax lépp wéeru ko ci kenn ci yàlla rek la koy wéer. foo déggee mu wax ba noppi daraan wallaahu ala ma naqulu wakiilun. li ma wax yàlla képp laa ci wakiil. Sëriñ Tuubaa du layoo kenn ëllëg moom yàlla lay layool te lay na ba noppi. qul fa lillahi alhujjatul baaliga te yàlla nee na layu mag yu jot bi maa ko yor. kon préparé naa sama jaam yu mel ni Sëriñ Tuubaa ngir bu ëllëgee seenoo lay mën a jot fii. kon nit ñi wax nanu teeylu te xam ne Sëriñ Tuubaa li mu wane leer na. dëkk bii nu nekk di Tuubaa rek laa leen jox misaal. Sëriñ Saaliwu nee na am mbaarum ngeer moo fi nekkoon. Sëriñ Tuubaa nekk ci biir di bind Matlabul Fawzayni. dëkk bi weesuwutoon foofu. te ci biir loolee la ñaanee ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib surbaha wa akalaha kon Sëriñ Tuubaa préparé woon na xam ne mbas dina am. préparé woon na xam ne ay balaa dana am mu ne sama dëkk bii làqukaay la rawukaay la. képp koo xam ne dugg nga fi li ñuy wooyee wabaa li ñuy wooyee balaaya Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ñaan naa ko ba dàqal na ko wala yi taxuudu suula waxta tale bi li ma doon ñaan yàlla lépp. bu ma koy tàmbali rek yàlla jox na ma ko. lii aw salil la di uridu wan fay bi yàlla war a yaa mook ni yan an fay yàlla maa ngi lay ñaan nga aksil ci man lu ma bëgg. Sëñ Tuubaa ne lu ma bëgg ñaan naa yàlla ba mu aksil ko ci man def na it njariñ lu mindee fi nekk ci man moo tax nee na képp koo xam ne nekk nga sama biir dëkk bii li tax nga xam ne sama ñaan gi nangu na sa naan day neex sa lekk day neex. dëgg la te ku ne xam na ne ginnaaw loolu kenn mënu ko weddi kon nañuy weddee nafyul balaaya ak naful waba anit Tuubaa wa tadyibu zurbiha wa akliha ndax sëriñ bi def na ko nee na yàlla defal na ma ko defal woo xam ñëpp xam nañ ko. Tuubaa gi ñi nga xam ne xëyuñu dem fenn ñoo dàq ak dund ñoo dàq ak naan. ñi nga am ci dëkk bi lañ nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi li ñuy dundee ñuy ngar-ngari ak dem ak dikk amuñu ko. boo déggee mu naan dëkk bii ku fi nekk sag dem aljanna aju ko ci sag jaamu yàlla waxul ne bu kenn jaamu yàlla dana yéen bu ngeen jaamu yàlla bañ leen ab ngeen it dañ leen di wax ne yéen kët dëkk bi ngeen dëkk Sëriñ Tuubaa moo leen musal waaye seen jaamu yàlla gi yeneen kiimaan la ko yàllay soppi mu jariñ ñeneen waaye dëkk gi ngeen dëkk ak man ci leen yàllay taxalee néewul nag bu leen jaamu yàlla maanaam ni ko am na ñoo xam ni ñu koy déggee demeewul noonu sëñ bi da ne dëkk bii di Tuubaa képp koo xam ne ñëw nga dëkk ak man sa dem aljana ajuma ko ci sa jaamu yàlla mooy boo jaamoo yàlla ba jaamu yàlla ni nga ko war a jaamu yàlla bu ëllëgee bu ñu lay texeel dëkk gi dëkk Tuubaa ci lañ lay texeel daal ne képp koo xam dëkk nga ci dëkk bi say xéewal ajuma ko ci sa liggéey néewul bu leen liggéey dana bu ngeen liggéeyee du tee dana am mbir yu leen dikkal yooyu dana ngeen xam ne dëkk gi ngeen dëkk Tuubaa moo leen ko may dëgg la Sëriñ Tuubaa dane ñëw leen nu dem ku bëgg a dem mën naa laa yóbbu ndax yàlla miy joxe njëriñ jox na ma ko te yéen bu ma leen di jox njëriñ du ma leen jox njëriñ directement lii indi njëriñ laa leen di jox nafaani dunya wa oxra naafihu bi ma bihi taatihimul manaafihu kon daal sëriñ am waaw na ñëpp xam ni sëriñ Touba rawantewul sëriñ Touba moromantewul daa wane loo xam ne yàlla mi dëpp kàttan moo ko dëpp te ñëpp xam nañ loolu kon li am solo mooy na ñëpp xam ne ku ñuy topp la sëñ Galas waaw yow mbaa xam nga ni moom dama laa faa moom xam nga loolu rek
tey nga cee boole ñun yow ñëpp nangul nga ñun dañ laa faa moom yow nangul loolu rek léegi xam nga lu ma bëgg nga dimbalee ma ko waaw sëñ Mor Dagga si la mi ngi naan day jël téléphone waaye bu mu laal dara léegi joxal ma sëñ Xaadim Gueye téléphone bi mu wax ay bayit ci boromam nga door a ñëw tëj li nga da nga xam wax ne ju ban bis ngay ñëw yow it ñu dalal la waay waaw bismillah sëñ Xaadim Gueye na wax ci boromam ay bayit fu ñuy raaseeti waajoo xam ne mel mbër melu ni sëñ Xaadim na wax ay bayit ci boromam su ko defee ñu door a nag ñëwaat ak sëñ Galas door a ñëw sëñ Ablaye yeggale ak sëñ Basiru bismillah sëñ Xaadim ni raaseet waa joo xam ni buy way ara fu mu def ara di ca dëgg boromam weedaw sama ni raaseeti waa joo xam ni buy way ara fu mu def ara di ca dëgg boromam ni raaseeti ko bu jugaadu geesoo day romb dërëm ya jëm ca mbirum boromam ni raaseeti waajoo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boromam ku bañ di xut bu bay raasi moromam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam gisee bu ko woon ca gaaye ween ca baawoon taxar nu yi nuy jubit du ci ñëw moromam ku weddi ba tax nga bëgg ni maay moromam na def li mu def taw wax li mu wax boromam te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo ci ay noonam te fekku fi moromam te sakku ku mel ni Seyxi Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lampu boromam te sakku ku mel ni Seyxi Abdurahmaan loo ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam te sakku ku lat jagleek Seydil Muxtaar ka dem ba siyaare Yonent moo ki doomam te seexal kem li Seyxi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boromam te sakkal leen mbooloo fa wuy jëf te tàggat leen ba duñ mën a mooy boromam te kat na saxal liggéeyal ngeen ji Yonent te bum tere muy taxaw faratay boromam te dootu nelaw te day daw soxna yamam di daw seytaane te wéet ak boromam te bu mu yokko te bum jënal la muy jëf te bum njistal ci jëf na ragal boromam te bum dinga sëriñ si te bum fayantoo te bum bég ngir ka koy gotil moromam te bu mu xas nit te bum jëw bum rambaajit te bum fen bum dokkung bokkung moromam te day xam booti xol di xam baatinam nit di saafaray ràgg di xalam boromam te bum digle ka aaya ci wàllu bakkan di woote ca kaw te biir ba gisul boromam liggéey lim doy na yow Muusa taxawlul liggéey lim doy na yow Muusa taxawlul liggéey lim doy na yow Muusa taxawlul ba tey jotagul mat asakay boromam ba tey jotagul mat asakay boromam liggéey lim doy na yow Muusa taxawlul ba tey jotagoo lu mat asakay boromam ku dégg ñu jàng way wi nang ma ñaanal ma am ngërëmam te sax fi ba xam boromam te def géwalam ku koy way feek ba may dee te wax ju ma wax mu saf ko te saf boromam ku bëgg di mbër me lay Bamba ngi seetal ku mel ni mooy donal xutbu boromam jërëjëf sëñ Xaadim Gueye ñu gërëm ko bu baax a baax gërëm sëñ Galas waaw sëñ Xaadim waxtaan wi am na solo lool tabarkàlla waaw tey dafa dajeeg nag
dajeeg sama bisu anniversaire. waaw ndeysaan. waaw ñoom sëñ Fallou Diatara ak sëñ Ibrahima Mbaye. sëñ ndeysaan Bassirou Sylla ñoom Serigne Fall ñoom ñëpp ñëw fi. ndeysaan. waaw sëñ Khadim Diouf sëñ Cheikh Ka ñoom ñëpp a ngi fi ci jataay bi di ma yëkkatil xasida yi. walaay Guèye. waaw da ngaa fekk ñu waxtaani sëñ Touba far ñu taal ñu gis télé bi émission bi tàmbali. waaw. ñu far nag bàyyi waxtaan wañ doon waxtaan di déglu. loolu mooy connexion sëñ Khadim. alhamdulilah. en tout cas ñu ngi lay ñaanal nga wér feete koy at yu bare. amiin ndax yow mbégteem murid yi nga bi nga duggee rek ku ne yëg nga ci sa bopp ni. maanaam sëñ Touba dalaa defal ab cër ci xasida yi. wallaay noo ngi lay ñaanal cër boobu mu topp la ba ilaa yawmi diini. ñu ngi ñaan sëñ Touba fiq saw fan defal la tawféex ju bare. waaw wallaay ñu ngi la koy ñaanal boo nu gisee boo nu gisul boo ñu déggee boo nu déggul. wallaay jërëjëf damaa jàppoon ne sax xaalis bi xaw a bari moo tax mu xew ak kii. am kay sama àq dana la dal yow. sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar. sëñ Xaadim muy sa mbas. sëñ Xaadim maa ngi nuyu sama sëriñ boobu nag sëñ Bolle Mbaye. waaw sëñ Bolle waaw sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu waaw sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar Abdoulahi. maa ngi lay ziar Guèye. waaw di bëggee seen jataay boobu. ndeysaan ñu ngi lay bëggee fu ñu toll. sëñ boobu yi nag boole waxtaan weeg njàng mi li muy def neex na lool. Cheikh Basir wallaay ndeysaan neex na lool waay. wallaahi ne ko maa ngi koy bëggee bu baax a baax. sëñ Xaadim Mbacke. dama laa bëggoon a jox wenn bayit. waaw souhaité ko bon anniversaire. waaw. tawil lana humrana say lana badanan. kay. wahab lana rusda wa tawfiq yalaw. amiin tawil lana humrana say lana badanan. wahab lana rusda wa tawfiq yalaw. Sëriñ Xaadim yow yal na saw fan gudd gi te nga wér te sax ci jàmm ak yiw ak jaamu Yàlla. Sëriñ Xaadim yal na saw fan gudd loo te nga wér te sax ci jàmm ak yiw ak jàng Yàlla. happy birthday sëñ Xaadim. jërëjëf sëñ Xaadim ñaanal fan wi gudd te nga wér. wallaay Guèye. yàlla dolli la tawféex ak sutura. ndeysaan amiin jërëjëf Guèye xam naa leen rek moo ma ci xaw a kii ñu ngi koy gërëm baax sëñ Xaadim Guèye ak sëñ Galas Diatara xam nga sëñ Ablaye lii dafa am solo. waaw toog ci jataay ñuy waxtaani sëñ Touba ñu dagg seen waxtaan. wallaay ndeysaan ñu ne déet na waa ñu jëlaat seenug jot dugg ci biir appuyé ñi nga xam ne ñoo koy def ba noppi sëñ Xaadim li ñu def ak modestie la. sëñ Galas borom xam-xam bu magam ba noppi laabiir baax boo ko fekkee ci sëñ Abdou Karim lu mu gàtt dana jël ñaari kàddu ne ko ñii day nangam ak nangam ñu ngi ñaanal sëñ Abdou Karim bu baax yàlla yàggal ko fi tam wér leen rek ma xaw a metti nuru lu may bëgg a metti mooy daam nee na temps bi jeex na ba tegal 20 minutes daam Baye Cheikh daam nee na temps bi jeex na ba tegal 20 minutes kon li ci des dama koy bàyyeeg sëñ Cheikh Bass ak sëñ Bolle ndax bëgg na maa laaj tuuti sëñ Bolle ndax nit ñi bëgg nañoo xam aslëf ci moom am na ñu may laaj itam numéro ndax am yéene ci moom loolu itam lu am solo la sëñ Mar Seck mi ñuy defaral verre yi maag sëñ Ablaye Diop Bichiri nee na ameel na la ñaari paire verre nee na loolu ameel na la ko yaaw ak sëñ Bolle Mbaye nee na addi sëñ Touba sëñ Bassirou dama lay bàyyi nga ñëwaat Baye Cheikh Balla nee na mi ngi leen di jottali nuyoo Alaaji Mbàkke yu fay Alaaji Mbàkke yu nee na bëgg dugg ci ligne bi waaye day bañ dugg ñu poser question ndax moom bu duggee faaw mu mos dara ci sëriñ bi waaye nee na fi mu toog xamatul nu muy nekkee ndax waxtaan wi di fi mu ko yóbbu nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla itam sëñ Bassirou balaa maa ñëw ci sëñ Bolle damay ñëw ci deuxième tour bi su ko defee sëñ Daam xam naa da nga may jégg rek tey xam nga ne ku am sëñ Bassirou ak sëñ Bolle ak sëñ Bichri temps bi day kii waaye maa ngi koy tuub bu baax xam naa ne sëñ Jibril Ndaw bu may xëy muy rëq sama ndigg moom Mbàkke Mbodj tubaarkàlla ndax groupe Touba TV baax ngi toj sëñ Bassirou sëñ Galas dugg na léegi fii sëñ Ablaye Bayee sëñ Xaadim ñëw ci sëriñ bi ak boromam am na ko may wax léegi ne ma sëriñ Bassirou soxna Anta Ndiaye taalibi Cheikh Abdoulaye la ma ngi ca Italie nee na dugg na ci ligne ba sonn nee na ma sëñ Bassirou faaw mu laal ma ci maraaxib dama xamul da nga koy laal ci maraaxib door a ñëw ci fu ñuy raaseeti yooyu nga xam ne tey boo fi bàyyee sëñ bi booy wër looy daj waaw dañ koy laal ci maraaxib wax na dëgg laalal ko ci ba noppi door ñoo wax nag yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumatuhu Muhammadu بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع شفيع المذهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته والصورى ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تسكو لديه قدمي محمد وسيلتي وجنتي
عن الأهادي والأضاء والجنة وآلي وصحبه الأبرار في الحال والمال بالتكرار هذا وقصدي قمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من سلام قمة تشر مصفعا به كفيت ما عصر قد رمت من رب البرايا قدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعناء وغرر أشكره شكرا يجر زيدا بسر ولا يجر نحوي كيدا حمدا وشكرا لازم برورا رب الورى وساسع القرورا فقمت ناظما لذي المقدمة مسليا بها على من قدم مرتجيا كوني قديما أسنى وأن أفوز بالمقر الأزنى ملتمسا من مالكي أن ينفع بها التي يريد أن ينتفع جعلها الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقي العذاب كما الذي كابنني أذابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراقب في آجل كعاجل لراقب قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاء بايتا أو قائلا قد انصرفت للمراد قائلا مع صفاء بايتا أو قائلا. ci li sëñ Xaadim wax ni fu ñuy raseeti question la. waaw fu ñuy jëlee sëñ Moussa Ka dafa posé question. ku fi ne ñukk sëriñ bi di wëri looy daj. waaw doo daj dara. xam nga dafa am ñaar sax. yu am yoo xam bëgg naa ci balaa sëñ Ablaye tëj mu andil ma ci. daf ne njariñul jaam ni yàlla teg na ko sama loxo. magasin yi yàlla tëj tam def ci xéewal ubbil na ma ko. rëy bu yu nëbb yi nga xam ne suñu borom rek a ko jogo xamal na ma ko. alamtanil xayba xataa firtu muntabihan antal alim alladi alamta yàllaahu kon ku ko fi nu ñukk booy wëri looy dajal. maanaam fi ne boo góorgóorlu woon ba mën a yegg ci yàlla. xam nga ci yàlla la ñëpp jëm. boo góorgóorlu woon ba mën caa yegg. boo yeggee danaan la bu dee njariñ dong nga la fi tax a dikk. nga ne ko mun na loolu moom mi ngi ci loxoy Sëñ Tuubaa yow da ngay dëppaat maanaam nga xam ne boo góorgóorlu woon ba yegg. bu àggee njariñ li la tax a jóg dañ naan la mi ngi ci loxoy Sëñ Tuubaa waaye yegg moo mënta nekk ndax Sëñ Tuubaa nee ne boo jógee bëgg a dem ci yàlla ak yonent bi te jaaroo ci man da ngay dox ba yàgg nga gis ñu def route barré li xëyri rabbi wa li xëyrin muntajab yu saako man saida fiya wax tajab da nga dul dem xam nga ay sëriñ yu ñuy wax moo fi nekkut ndax sëñ bay jaxat dafa wax ni nasaxta ashyaaqa haasa dahri kullihimo wa kulluhum saara mansuuqan wa masbuuqa li fi nekkoon ñu di ko wax ay sëriñ bi nga dikkee nga supprimer lépp yow ba lépp mujj supprimer wu ñu ne ko kon lu tax gaa yi dikkut mu ne lawlaa awaiqu azmanin tuhunquhumoo li yaqdumoonaka lakin kulluhum iqa dëgg la bu dul woon ak gàllankoori jamono yi leen gàllankoor kon ñoom ñëpp ay dikk waaye dafa am lu leen gàllankoor léegi li nga waxoon soo ko ñëw mu teg ca ni man raama nay la wusulin min ka man raama nay rasul man raama nay la wusulin min ka falaa yax yu wusulan wala qurban da tawfiqa képp ko sàkkoo yegg ci yàlla te jaaroo ci Sëriñ Tuubaa du xuma la yegg waaye doo jige doo yegg doo jige wala yu laaxuna maaraamu walal baaba Cheikh Ibrahima Diop Almasari daal di wax ni Sëriñ Tuubaa li tax képp ku bëgg a yegg te jaaroo ci moom doo yegg nee na moom man ñaari ayib laa xam ci moom ndax gars yi dañ doon wërlu ku xam ayib bi sëñ bi na ko teg ci taabal dinañ la neexal Cheikh Sidé Baba xam ñaar Cheikh Ibrahima Diop Almasar xam ñaar sëñ Bay Jaxate xam benn Cheikh Sidé Baba ñaari indi ci taabal ji dafa dikk ne waaw moom gëstu naa ko ba xam naa ci moom ñaari ayib ñu ne ko ban ak ban mu ne wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fii subhi wa masaihi jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon ak jëriñ mbindee fi guddeeg bëccëg suba ngoon ñu ne ko boobu soxlawuñ ko mooy ayibam Cheikh Ibrahima Diop Almasar daan ni tallaahi laa ayba fiika siwa taqwal ilahi wa ahdaa il hadaya bila haddin wa miqdaari man ñaari ayib laa xam ci yow muy ragal yàlla gu sax dakk sëñ bi nee na ragal yàlla ci jëmmi boppam yàlla ko yëkkati jox ma man xaadim rasul wa ahtini taqwa wa yasr liyama asartahu ala siwaaya siwama moo tax koo gis ñu ne la ragal na yàlla te bëggul sëñ Tuubaa mën na la waat ni ragalut yàlla moom sëñ Tuubaa ko bind nag de kuñ ne la ci ñi ragal yàlla la bokk te sëñ Tuubaa du mbégteem ragalut yàlla maa salaamin li yuqallidul yaqin taj'aluni bihi surural muttaqin fi mu ne suróoral muttaqin ci turi Sëñ Tuubaa yi la bokk Cheikh Ibrahima Diop Almasari yu teg ca ni ko karaamaatuhu faaxat karaamaati man ma daw wa man xaana fa huwa alfardu sarwaahu laa yudra daan ne ko fa kullu madhin baliqin qiila fi rajulin fa anta awlaa bihi min gayri inkaari lépp lu ñu tagge góor yàlla dañ koo àbb ci yow
waaye boo ko soxlaa ñu delloo la ko ndax yaa gën a yey ci tagg wu baax wu mën a doon ak kuñ ko mën a jox gis nga sëñ bi li ñu wax ci temps bi rek kay cat bi waaye ñàkk moroomuk Sëriñ Tuubaa gi tey andi woon naa ci loo xam ni damaa jàppoon ni sax su ma ko sotti woon fii mën naa am àdduna tukki xam naa ci dara man waaw tey andi woon naa ci ñàkk moroomuk Sëriñ Tuubaa gi loo xam ni su ma ko andi woon fii tey teg ko suba Sénégal gépp ci la ñuy xëy tëju na ñaari weer di jàng comme léegi dañoo fas yéene boo nee Sëriñ Tuubaa amul morom média yi kenn ku nekk jóg naafeq yi ku nekk di wax damaa naroon a andi tey loo xam ni suba ci ñëpp la ñuy xëy ci man la ñuy xëy xam nga nag maay kan man maay dawul coow man waaw man coow rek laa ñemee waaw du mujj fenn Sëriñ Tuubaa ci boppam lañu wéeru waaw léegi nag sëñ am waaye numéro bi film bi day am série 1 am série 2 kon baax dañ koy def deuxième partie noonu na ñëwaat dinañ ñëwaat insha allah damay wax rek dafa am ñoo xam mënee su leen a ñàkk a sant ndax li ci des balaa dama ko jox boobu am sëñ na ñu Boole may sonal ci sa numéro jox leen ko ma door a ñëw ak sëñ waaw 77 117 87 87 117 87 87 waaw man sama lépp dafa jàppandi 117 87 87 mais nag nañ ko may bu ko kenn woo ndax sëñ Ablaye mii sànq ba léegi ñu ngi woote téléphone yi wax dëgg yàlla kenn mënut a wuy ci biir émission léegi nag dafa am tur woo xam ne sant sëriñ bi daf ma ko dimbalee ma bëgg mu yaatu murit yëpp do yokkal ma ko ci sama tur muy sëriñ Bassirou Gueye xeejjub borom Touba waaw man sëñ Touba moo jëfe ci man coobareem kon ku tuddati sama tur dollil ma ci xeejjub borom Touba xeejjub borom Touba di sant soppee sëriñ Bassirou Gueye nga xam ne ay groupe yi WhatsApp lañ ko def ma di leen wax à partir d'aujourd'hui groupe WhatsApp soppee sëriñ Bassirou Gueye nañ ko soppi nañ ko def soppee Ahmadou nañ maase nun ñëpp sopp sëriñ Touba maa ngi sant bu baax nag président Mamadou Gueye di nit ku baax koo xam sëñ Ablaye sax bëgg naa yéen ñaar ngeen xamante mu di tub sëñ Massamba Diop saam la boo xam ni nit ku baax la ko am njariñ ndeysaan te gëm sëriñ Touba loolu bëgg ko nanga ko liggéeyal moomu njëkk a jëndal oto ci Ndakaaru gi ndeysaan kon maa ngi koy sant di ko seedal yàlla teraangam yokk ci barke Cheikh Massamba Diop Sam amiin barke Cheikhul Khadim kon groupe WhatsApp bi dama bëggoon lim seeni tur waaye comme jataay bi xat na te li ci des ci sama temps man dama koo may sëñ Bolle maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen gërëm bu baax a baax di sant soxna Maam Binta Jaw di sunu wayjur bu baax boo xam daf ñoo bëgg jàpp ñu ngir jëmi sëñ Touba sëñ Abdou Lahad Mbacke Tahir moom fi ne bu may waxtaan ci sëñ Touba li feeg waxtaanu ma ba dellu si ci kër ga rek du am jàmm moo tax ma bëgg koo libéré sëñ Abdou Lahad ku baax la ak sëñ Jili Bass ak sëñ Baara baax la te bëgg sëñ Touba ak mbooleem sëti sëriñ Touba yëpp nag sama sang su baax soo sii nga xam ne man nee naa kenn ku nekk li ngay incarné waaye man ak murit laay incarné man ay sukk waaw man ay sukk sumi sa mbaxana toog ci suuf joxe addiya daanu jooy man yooyoo ma neex man ci loolu laa nekk ndeysaan jërëjëf kon maa ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp moom daal jërëjëf ku dégg sa tur jërëjëf ak ku déggul sa tur xamal ni sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp sëñ Lamine Faye doomu alaaji Ahmadou Mbacke yu Faye nee na jox na la yére addiya Serigne Touba jërëjëf nangul nañ ko bu wér a wér Mouhamadou Lamine Muntaxa ngay wax Mouhamadou Lamine mu sëñ Muntaxa tey nag sëñ am li may daanee rek mooy murid yi addiya yi nga xamante ñi ngi ko fas yéenee joxe ci sama jëmm ji dama koo toxal ci jëmmi sëñ Bolle ji ndeysaan addiya ju am murid di joxe joxeel numéro sëñ Bolle dinaa ko joxe léegi dinaa ko joxe léegi bu ko defee man tey jéggal naa ñëpp joxaat na addiya ji sëñ Bolle ngir jëmmi Serigne Touba dinaa ko joxe léegi sëñ Abdou Lahad Ka di sëtub Cheikh Moussa Ka Serigne Cheikh Moussa Ka Cheikh Abdou mu sëñ Modou Kabir nee na mi ngi leen di béggee bu baax ci jataay bi mi ngi leen di ñaanal moom it wéttal la ci émission bi ak sëñ Ibrahima Fall Lamp waxtaankat bu mag boobu sëñ Bolle xam naa ne waxtaan wi bëggoon nañu waxtaan ci tuuti ci sa jaar-jaar soxna Khoudia Mbaye mu ngi lay nuyu ca Géejawaay sama jigéen boobu mu ngi may wax léegi nag xaw ma woon ni sëñ Mahmadan Mbacke surtout sëñ Abdou Dia Mbacke Duyoli ndekete yaayam sa mag la waaw xaw ma woon ni sëñ Mahmadan sa jarbaat la dëgg la sama xarit la dañoo jaxasoo lool sama wéjur sax bi mu wàccee liggéey fekk ma Amérique moom moo ma ko taxawul ba ñu denc ko ñu ngi ko denc waa kër sëñ Abdou Dia Mbacke Duyoli yi waaw foofu ci Ahlu Rida léegi damaa bëggoon bala ngaa yëkkati xasida xëy na ñu bare bari bëggoon nañoo xam sa jaar-jaar bëgg xam lu bare bari ci sëñ Bolle waaye man li ma bëggoon a ñu ñëw ci mooy air yi ngay jàng façon nga air yi ci fan lay jóge am na ci yoo xam air yi mag ñi la daaj yi waaw daaj yi mag ñi rek ci lañ ko jëlee mel ne Serigne Moustapha Sy ak Serigne Joxaane mi daa jàngal sëñ Bassirou daaj yu bare bari ci daaj yooyu lañ ko jëlee ak yeneen daaj yoo xam ne it suñ borom moo ñu ko baaxee
yoo xam ne ñoo ko gël suñu bopp waaw. ci yooyu nga ko jàng. am soxna maam Fatou Sëñ Fallou moo doon woote moo tax ñi ma ba ñuy jël soxna maam Fatou Juma nee na man nuyul ma sëñ Bolle ak sëñ am ak sëñ Ablaye Diop Bichri. ndeysaan ak a baax Mbàkke Balla yàgg fi te wér. moo leen di nuyu de kon li jataay bi mat na. yàgg fi te wér. wallaay moom daf nuyu moom day bëgg di ñaanal sunu bàyyi sëñ Murtada Fadilu mooy mu yàgg fi te wér. wallaay mi ngi woote léegi kon daaj yi foofu la ñëwee ndax sëñ Bolle njàng mii tey nga xam ne yaa ngi koy jàng jàpp naa ne gis nga ni nga xam noonu ngay doxalee li nga xam ne moo jëm ci wàllum air yi tey lan nga xalaat ne loo xam ne ni suñ ko ci wekkee dana nekk lu am solo ci air yi mag ñi waaw micro bi waaw mag ñi lan jëlee daajo yi ndax yàlla dañoo xiir bi ñuy xale suñ borom daf ñoo xiiran ci njàng ñiy woo sëñ Bolle dañ ko baal jéggal ko ba mu noppi ci téléphone bi ba mu noppi ci télé bi ndax mënut a nekk antenne ba pare di wuy téléphone ñu ngi ci jégalu bu baax nag maanaam bi ñuy xale suñ borom dañoo xiiran ci njàngum xasida daa déglu daaju mag ñi daal fekk seeni jataay it mel ne Serigne Moustapha Sy ak Serigne Joxaane ñu demee ba tàmbali njàng yi ñu tàmbalee seenum njàng ci lañ yéege ba ci biir daajo yi suñu borom am loo xam ne nii ci mbaaxu suñu borom la moo ñu kii ndax ku yokkut ku nekk da ngaa wàññi waaw dem na ba daaju ci bare bari yu ci bari bu ñu ko dégg naa daaju sëñ Bolle Mbele fekk ci daaju mag sàngam la ko jële woon waaye ci biir daaj am na loo moomal sa bopp waaw am na ci daaj yoo xam ne ñoo ko génneel suñu bopp ci biir daaj waaw lu mel ni ban waaw am na ci daaj yoo xam ne ñoo ko génneel suñu bu mel nan bu mel ne ay xeeti daaju jasbul xulóob beeg ak am na ñuy laaj jasbul xulóob ay maramiya indallah ak yooyu moom ci sunu daaju bopp la yoo xam ne ñoo ko maramiya bi noo ko jàngee comme maramiya indallah bi comme bi ànd ak jës bi rek mu am moo gës bi ñoo bokk air مرامي عند الله أحوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا boobu air boobu pere nga ko génne woon wala da nga koo jàngoon nii ci maam dañ koo njëkk a jàng ci jës bi boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada lañ ko doon jàngal moom moo ñu ko jàngal woon bi ñu ko jàngalee ba noppi nag toogaat ay at lañ ko génne jës ba defaat ko préenregistré daanaka moo at mi Cheikh Mourtada wàcc moom lay tolloon xam ne keroog kaset bi jës bi génne gàmm gi mujjee gàmm ci Touba keroog xasida googu la jës bu boobu band yooyu moom la gàmmoo keroog bi ma ko jox teg ko ci këram gi ci jumaa ji dafa yónnee rajo bi teg ko di koy dëgg la sëñ Bolle njàngale alxuraan mi daara ji nan nga ko boole xasida yi njàngaleem alxuraan mi njàngaleem alxuraan nag moom dafa jiitu ci ñun ndax ñu ngi ko tàmbali 87 tàmbali jàngale alxuraan xasida yi moom ñu ngi ciy dugg ay 90 89 90 ci lañ tàmbalee njàngum xasida waaye nag suñ borom dimbala ñu ba benn sooxewu ci bu ci nekk rek ña ngi ko jox àq ja ci war daal ñu ngi ko koy jox ñu ngi koy jox tubaarkàlla tey am na bokk yoo xam ñu ngi lay seetaan bëggoon a jot sa numéro bu ñu la mën a jote numéro téléphone bu ñu la mën a jote numéro téléphone waaw bu ñu la mën a jote waaw joxe ko waaw sëñ Mouhamed Samb soldaaru Serigne Touba moo may laaj numéro sëñ Bolle waaw bismillah joxeel numéro bu ñu la mën a jote sama numéro 77 252 252 62 14 62 14 waaw mooy numéro boobu 252 62 14 waaw 252 77 waaw 252 62 14 62 14 mooy numéro boobu maa ngi profité foofu di sant sëñ Mouhamed Samb bu baax waaw ku baax la soldaaru Sëñ Tuubaa ku baax la maa ngi profité foofu di ñaan mbokki taalibe yi képp ku yor numéro sëñ Bolle na nga ko haddiyaal ngir Seexul Xadiim waaw loolu maa ngi koy sàkku ci mboolem kuy soppe mbaa ngay wëllëre mbaa ngay am di jàmm ñu def ko rek ci sëñ Tuubaa tax nag ndax fi mu toll ci xasida yi ak it ni mu jóge maa ngi koy ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan numéro am 77 la 252 62 14 maa ngi koy ñaan ñëpp tey jégalu ma bàyyi la nga tàggatoo kàddu gooy tàggatoo wala yëkkatil ñu xasida gi ba noppi waaw yëkkatil ñu xasida gi ba noppi waaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تتقبل بها بقدر عظمة ذاتك
تعوذ هذا العبد القديم بك بقبوله منه وترضى بها أبدا عنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحسن الباقي من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني. أحسن الباقي أحسن الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني. علمني العليم تعليم العليم وخاد لي في قمة النبي العلوم. وجاء من كف النبي والسدى به إلى سواي كل مفسدى. سب بلا تثيت الباقي القديم أهداءه إلى سوى العبد القديم. بسم إلهي بسم الإله حبث الرحمن نعم الرحيم من له الأثمان. الحمد للإله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين. له شكوري بعد حمد سرمدا وإنه كليتي قد حمدا. لو صرفت كل حمد أبدا ولا يوجه إلي كبدا. هداني الحادي فلا أضل وعن سبيل الله لا أضل. من علي الله باستقامة وجاد بالكتاب والإقامة. نبينا عني محل ملامة ذا عصمة وفزت بالسلامة. إلى سواي ترك الأعضاء ولا ألاقي موجبات دائي. لخيري الفساد والشيطان يجلب للمجلس والأوطان. سقاوة وضرر وولم إلى سواي ينتهي وألم. يسوق من ليس له مناسع لخير العدا فلا أنازع. طاف اللعين لسواي سرمدا طرده الباقي لغير مكمدا. ألم من عسدني لا ينصرم وبسر من يحبني لا ينغرم. ألم من عسدني لا ينصرم وبسر من يحبني لا ينغرم. نعد لغيري ضرري أقدار من له البرايا والفعال والثمن. إن الذي يأبى سرور يكمده أما الذي يطلبه فيحمد. لكل من لم يحوني نداما دنيا وورا ملقلا أداما. رجاء من خالفني مقيب بمن أتت منه إلي القيب. جزاء من كابدني النيران وأجر القسيان والخسران. يقول من خالفني القلاظ لموضع لآله دلاظ. ما توجع العداء والضرر
إلي باق كان لي بالضرر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf sa jaabit ñu ngi leen di sant di bég lool ci jotaay bi di ñaan lépp lu fi génn rek yàlla na doon njëriñ loo xam ne ñëpp dañu koy jëriñoo te sëñ bi nangu lépp di siyaare sunu mbokki soppe yu nekk ñi ngi Tuuba comme kooku ngi wax moo nekk Mali muy Sëriñ Xaadim Suur dañoo sos benn kuréel boo xam ne soppee alquran ak xasida nga xam ne ci suñu jëmme ji leen koy jëmee ci yëngu gi ni yëngu ci ñaar yooyu waaw muy mbooloo moo xam ne bari na lool ci jàmbaar loolu loolu daal leen di siyaare bu baax a baax di siyaare mbokk taalibe yëpp di ñaan Cheikh Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim jërëjëf yéen a ngi seetaan Labiane TV lu la